waaye suñu réew mi changé na nag. ah réew mi soppiku na. xam nga grand théâtre gi nga xam ne ay caaxaan képp daanaka nga fi doon gis man dañu ñëw fii xam nga ne man ak yow beneen opportunité moo ñu fi indi loo xam ne ñu ngi koy xalaat fii ak 1er mai. ñu ñëw fekk ndaje mu mel nii waaye da ngay gis nit ñi kaay fii topp sama waay lii générateur la générateur autonome solaire maanaam daa mel ni groupe boo xam ne tey bii loo xam ne ni tey da ngay ñëw moo xam fooy jëm day mel ni groupe rek panneau solaire baa nga ne nga daal di teg du la sonal ak coow du la nangam pour nga xam réew muy suqaliku fii nga koy gis nga donga yi ñëw ñooy avenir u ëllëg nga ñëw fekk leen réew mi da nga koy xool xam ne fi mu nekk dafa nekk ci yoonu dox barki démb ñu ngi ci loo xam ne suuf si loo xam ne tey gouvernement bi li mu xéewal gi mu bette baykat yi nga xam ne ministre agriculture li mu wax assemblée keroog nee na ren da ngeen gis lu leen jaaxal suñu xarit bi nga xam ne moom la ñu bokk mu yegg si woon daanaka 1 mois ci ginnaaw nga xam ne ñaata yoon la ñëw Sénégal pour suqali Sénégal saa yu ñëwaan ministre buñ kii 10% yuñ ci am lañ doon wut mujj gi day gedd man sama bopp lu ma la mën a wax 2020 ñëw na fii indi fi matériel agricole boo xam ne day noppal baykat yi lañ ko ci doon teg ci xaalis mu naqari ko ba mu bàyyi ko seen kër il a fallu ko waa Pastef def li ñuy wax vacances agricoles patriotiques mu tànn ci yenn ne demal nga joxal ma leen ko may leen ko comme ñi ñoom ñi ngi taxaw di liggéey te li ci neex mooy booba bi ma ñëwee di ko indi Ousmane Sonko ko waroon a réceptionné yabal président actuel président Bassirou Diomaye Diakhar ma ne ko diw mu ne ma ne ko Babacar mu ne ma ne ko Sonko ñëwul de Diomaye moo ñëw ci kàddoom laa njëkk a déggee Diomaye yay Sonko 2020 li ma lay wax loolu am na vidéo bu koy matérialiser yaa ngi dégg la président doon wax jamono boobu waa ji moom mooy doon Pastef man nekkuma woon Pastef ma ñëw li ma doon won président Diomaye ma ko doon wan ne ko man bokkuma seen parti damaa ñëw rek pour nangam président daal ne ci waxu waa ji boobu yaa ngi dégg président Diomaye ci vidéo bi mu naan te boobu nag dama doon jaay maanaa nag di ko wan naan ko bokkuma seen parti waa ji moo ñëw pour ma jox la ko rek nangam di ko jaay affaire ndeysaan bi ma defee discours ba pare président lim ci teg daf ne li waa ji wax nag li ci gën a am njariñ mooy transport de technologie bi mu ciy xalaat boobu dama gisoon benn góor goo xam ne ma nga woon Daaru Muxti di transformer maanaam moto Jakarta la doon transformer def ko machine jiwu wala bayukaay ma ko waxee loolu nag moom mu ne ndekete ñoom yebal nañ fa nit Sonko yebaloon na leen wax leen ñu dem yebal fa xool li paa bi di liggéey bañ mën ko teg ci la doon wax daal ne xaw ma waa ji discours am bi xaw ma depuis quand la nekk PDS waaye li ma seen muy diriku di ñëw daal ne ba fa muy mujj Pastef lay mujj mu ne jàng na saari Pastef ba mokkal na ko mi ngi koy tari loolu mu doon wax moo tax sëñ Gundu ñi ko doon wax man ma xamoon ne kon président mooy sëñ Gundu loolu li ci am solo mooy gis nga fii tey lépp luy xarañte doomu Sénégal nekk ci ñeneen ak ñeneen nekk war a suqali réew mi tey mi ngi fii xam nga ñun lii taxuñu woon a jóg mais lii li tax tey ñuy def vidéo pour wax leen ne réew mi yaakaaru la maanaam réew mu fertile te suñ borom nag la mu wax mooy ci alxuraan mooy wal baladu tey maanaam suuf su nangu yàlla taw waame ba noppi nga ji ci nji mu rafet mu baax looy xalaat lu may góob lii moo nekk ci Sénégal moo tax gars yi fi nekk di siisu ci affaire dëgg la réew justice nag mooy kenoy réew te li ci am solo mooy démb dama cee am benn jàngat mooy ñëpp d'accord opposition bi d'accord ne ñoom lañ jox bi ñi nga xam ne ñi ngi doxal muy pouvoir bi d'accord ne ñoom lañ jox dëgg léegi à la limite ku gagné Sénégal ku koy jiite mooy président bi na woon feeg manque fi ordre politique bi tegee ci kaw ordre légal loolu moo ci am solo moo daal li gars yi di wax ci loolu dama naan leen rek pour ma xaw a def digression xaw leen a kuccal tuuti ni nga koy waxee xamoon nga combat Yékini ak Balla Gaye bi ñuy bëre te Balla Gaye daan ko benn tàkkusaan ñaari jël mais yow borom réew mi jour boobu bu fekkoon arbitre bi Yékini dafa def ne daanuñ ko maanaam daal ne nañ dem vaar arbitre bu woote waat léegi arbitre bi mu taxawee war a wax ak au lieu mu wax ak Yékini da koy motiver nag muy wax ak Balla Gaye naan ko bi nga ko daanee jël bu njëkk bi nga ko daan mënoon nga cee yam yow yaa lii yëpp yaa ko indil sa bopp rek waa kër Yékini daw di ciblé noo koy gisee après bi ñu demee dem waar ba mu yàgg ñu woole daal ne kon Balla yow daan nga Yékini
ñaari jël ci genn tàkkusaan loolu rek laa gis moo tax sant yàlla la ak lu mën a am mooy ñoo gagné ba noppi nag li ci am solo mooy réew mi xam ne ñii li ñu ñëw mooy liggéey réew mi maanaam bu ñu delloowaatee mooy ba ñuy voté loi ba lan la Aïssata bëggoon maanaam crime de sang yi yëpp dugg ci lan la waa Pastef bëggoon mooy crime de sang yi bu mu ci dugg léegi démb lu xew mën nañ leen a topp kon ñoom bu ñu nee gañe nañ leen bàyyi ñu gañe kon ñun ñëpp a gañe maanaam xéwal ga yàlla defoon ca tabaski ga bi ñu Ibrahima na rey doom ja Ismaïla te dem ba yàlla xam ne ku gëm la mu bette ko changé ko xar ma ñetti jant yooyu daje woon xaw ma ñeent xar mi sant na ndax liñ ko jëlee mu dee ci bis bu Ismaïla sant na moom mi naroon a rey yaay ja sant na moom mi naroon a rey doomam waaye baay ja sant na yàlla it sant kon man démb résultat démb bi li ma ci gis yëpp mooy sant yàlla c'est le Sénégal kii gañ c'est le Sénégal kii gañ nag li koy jëmmal mbay industrie nga gis nit ñi xoolal fii xoolal li mu mel mën naa ne la nit ñi wàññeeku ci hall Grand Théâtre bi ku ci nekk di xool lan nga ci mën a am yëg nga ne sëñ bi musiba sax nit mën na cee am xéewal maanaam parce que dem di premier ministre ne diggante guerre économique mondiale bi dox diggante Chine ak Amérique lu ci Sénégal war a gañ xoolal li ñu ciy wax lan la ci Sénégal war a gañe kon corona bi bu fekkoon ne yàlla tere dafa fekkoon jamono yooyu président Diomaye moo doon doxal est-ce que Sénégal du xooloon lu mu ciy gañe mais au contraire dañ ci perte mais nag perte ci ndax gañe nañ expérience léegi nag ñun li changé mooy Grand Théâtre bi wax dëgg yàlla ñun yaakaaroon ay xumbaay mu mbaay dong moo fi war a am man boog moom laa fi mas a gis ay caaxaan képp ay technologie yëpp maa ngi koy doog commencé gis si réew mi xam nga mu ngi mel ni rek nga ñëw ubbi dëkk fekk barabi caaxaankat yi nga def fa di fa jaamu yàlla xam nga baatu gàmm gii nga dégg gàmm la woon de naka jekk am leneen luñ daan gàmmoo bi gars yi ñëwee nekk kii daal di xool yonent bi nga gën a fonk jël bis bañ ko doon a fonk lañ ci daan def far ko dippee di ci gàmm dégg nga li ma la wax maanaam am na leneen luñ daan gàmmoo ok bi ñu ñëwee gëm yonent yàlla Mamadou xool ne bés boobu la ñu ci gënoon a fonk ca lañ ko daan def bi ñu ñëwee gëm yonent yàlla Mamadou it jël bésub gàmmu jagleel ko ko loolu la demee rek kon Grand Théâtre gi fii mooy théâtre des affaires lañ fiy def waaw kon changé jaajëf saa mën na leen sama waa ji yaakaar naa li mooy inverseur waaw inverseur manuel ah yéen la variateur la wala lii ah variateur de vitesse c'est une hydraulicienne qui vous parle. yow côté hydraulique ngay kii mais ñu nag c'est côté électrique mais c'est l'électricien qui parle. ok jàngal ma xanaa du maa pare jàngal lii variateur de vitesse. wala démarreur la. RSI daal xam naa ni pour faire fonctionner nos pompes là. waaw démarreur la. voilà c'est du direct. waaw voilà RSI. maintenant ça c'est pour les pompes de Mariama. lii pompe nan lay gérer. bii kii la RSI la. kii FPI. RSI mooy lan dañ ngaa tënk. ah ordinateur inverseur également. inverseur nag donc kii variateur de vitesse la. ok maanaam lu vitesse bi soxla loolu la koy jox. loolu la koy en même temps doublé de démarreur. li ngay wax nag mooy man ñi bokk na ci yi may. yi ngay def. waaw yi may def. d'accord xam nga gars yi côté bi réew mi soxlaa. ñun ñëpp dañu transformé wu doon ay xar. mais jamono yi ku ne da ngay delluwaat. waaw li nga nekkoon. yokkal ma wàññil la. ay ca